waa mais Dakar bye bye ñu ngi dem New York toj ko rajaxe ko Amérique li ko wër ñëwaat fekk leen fii ci Sénégal xam ngeen ñu xam nañ leen nawoon fa woon rek bàyyi nañ leen ak ba daadu na. tey rek la tey. waaw waaw waa Sénégal ñu ngi leen di tàggu di leen wax yéen ñëpp na ngeen tàllal loxo yi ñu ngi leen di tàllal loxo yi ngeen ñaan New York nag du yomb. waaw Amath bye bye. What's up? Calling out my Gambian people, New York Grand Biggie with Pape Diouf, du yomba ba daadu yaa ma yéen a ma gën a xam. waa Sénégal ñu ngi leen di tàggu. Yeah, let's go to America, New York City. Then amuñ fa dem. Bis mi. Chef d'orchestre. yaa ngi vraiment. dafa tooy quoi. xam nga moom problème am mooy. bandi la ci kaw scène bi. mais dafa tooy. mais foofu lañ ko soxlawee foofu lañ ko soxlawee. si kaw scène bi lañ ko soxlawee bandi foofu lañ ko soxlawee. mais léeg-léeg il faut nga yëngatu nag. waaw benn instant. kaw scène bi dafa mel ni ngay mër mais boo wàccee. waaw mooy loolu. ok ok. waaw sax ñaan rek incha allah. yàlla baax na. xam ne daa yor matt muñ. kontaan nañ ci ñëpp. di sant yàlla bu wër di julli ci yonente bi. sallallahu alayhi wa sallam. xam ne ñii fu ñu dugg fu ne. xamal ni jàmm doo nga fa. jàmm rek. leer na leer na. kon nag tawakkaltu ilallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. ci barke Borom Tuubaa Pape Diouf vraiment xéewal génération consciente Pape Diouf yal na yàlla guddal sa boy comment boy fii da nga jëm Dawlu rëy. jaajëf. dawlu rëy man yaram gi yëpp ay essai. incha allah fii tamit day essai. c'est le bon.